site internet suñu live TV nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci safo bi ngeen safo seen site internet bi li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek mbirum Cheikh Bara Ndiaye min ne dafa daanu niki tey ji rek bu ñu sukkandiko ci ki nga xamante ne nag moom mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom nag la mu daal di xam ne rek mooy kii di Cheikh Bara Ndiaye bañ koy transféré niki ci suba gi rek yóbbu ko fi nga xamante ne nag moom mooy ca tribunal ba dafa daanu ab crise wante nag moom ma ngay daal di xam ne rek que ne lépp loo xamante ne nag jamono ji dal na ko rek état bu Sénégal moom mooy responsable ñu fàttali leen nag ki nga xamante ne nag moom mooy Cheikh Bara Ndiaye dafa génnoon rek doon yëkkati ay kàddu ci situation bi ñu xew ci biir Sénégal wërngal këpp mu mel ni rek yooyu le kàddu moo taxoon ñu daal di koy convoqué waaye nag tey bañ koy yóbbu fi nga xamante ne moom mooy ca tribunal bi dafa piqué ab crise kii nga xamante ne nag moom mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké ma ngay dànkaafu bu baax nguuru Sénégal di wan ne lépp loo xamante ne rek dal na ko ci seen bopp ñoom ñooy principal responsable bi